yow yaa koy xam non mais attends defal naa vidéo baa ngi nii. man la si may takk suba. déglu leen. du sëy bi maa koy sëy. déglu leen rek. loo bëgg a wax foofu. doo dégg ne Batoor tas na. ah bon. doo ko dégg ci àddina man maa la ko wax man. incha allah yàlla bu ko kenn dégg. parce que maa daan tas sëy. yaa daan tas sëy. man maa daan tas sëy. waaw loolu lu tax nga daan tas. yaa daan tas sëy yaa daan takk sa jabar war a sëy ak moom doo sëy bi normal dem di wër di doxaani ji di fanaan ci kër jigéen ñi xaaroo kenn waxal la ko yow nga génn yow di weer sa bopp ànduma ci sama opinion la xaw ma dama war a wax sama mag ji man moom dootuma waxati sama mag ji comme yow booy nga man maa la mag nee nga 35 ans nga am xale bu frais nga bébé Wally 35 ans nga am kon man maay sa mag kon Omaro man maa la mag man de romb naa 35 ans bu yàgg sax aw ma 40 ans gaa waaye 35 ans man Wally magee na ma ñaari at Omaro ba ma la dalee dégg si Serigne Saliou Mbacké ba ma la daree dégg ci Cheikh Béthio Thioune Dombe Yacine saa góor Baba Yacine saa góor alpha bi ci bala koos dama ne bi Cheikh Béthio gaañoog léegi rek xanaa léegi mu ma 35 ans mais Omaro lu la dal fan yi xanaa da ngaa dëgg liggéey jàmbur wala mbëggeel ku sincère la wala mbëggeelu fuu la bii xeetu nobaate ban façon la maam da ngay yebbeeku quoi nub jigéen di yebbeeku non góor du ko def boor na bee jigéen da ngay maîtriser jigéen soppal te bul wóolu ñoo ngi noonu soppal rek bul wóolu pour yebbeeku yow jabar ji doxaanoo ko dañu koo yëkkati may la ko ku ko yëkkati may la ko sa xarit sa doomu ndey Wally Seck mi nga bëgg yëkkati jabar may la yow amatoo looy expliquer mais toogal nga sëy sa sëy te wàññi wax ji nga war a wàññi yow mënoo takk jabar yow avant ñuy takk sëy bi sax yaa ngi toog naan waaw sama jabar yi passé yi maa leen doon nax maa leen doon trahir man maa doon doxaan ñu may jàpp ñu may booleeg oto gars yi dañuy reetaan quoi di rigoler mais c'est pas rigolant nit du toroxal boppam nit day protéger boppam koo gis si àddina am na jaar-jaar gis nga yenn dëggu yi nii yenn dëggu yi du dëggu de akum dof la wala du tayeef man gëwuma ni sax yaa ko tey bébé Moro xoolaatal bu baax ni nga bëgg a téye sa soxna gis nga jigéen danga koy mat kilifa jigéen danga koy mat kilifa soo bëggee mat sa soxna kilifa il faut que yow nga mat kilifa gi doon ko même boo nekkee bébé bul bébelu doo gune Omar maag yow man war naa laa mag man mii laa wax war naa laa mag man kon yow yaay sama booy léegi yow Omar man maa la mag non mais attends mais soxna Batoor lan la defal ba tax nga bëgg doon booy ci saa si ma ni soxna Batoor lan fan la dugal yow est-ce que lii tamit lii c'est naturel est-ce que lii mbëggeel kese la lii mbëggeel la takk sa jabar di yàq sab der takk sa jabar autorité yëpp ñëw ngay toroxal sa bopp say goro toog te ñoo la may jabar man dama bokk ci askanu lébu lëg daawut di sunu maam kumba kesel di sunu maam maam njare di sunu maam ñun ay lébu lañu dañoo diñ ñun lébu yi xoolaat ñun dañoo diñ ñun duñu toroxal sunu bopp danga war a xam ni Omaro bii du yooyu bii lébu la lëg daaw rey maamam soxna Batoor
Matar si la xëri jóobay maamam soxna Bator bëgg Samba Sine Jaraaf mooy maamam mais jox ko cër yi ngay def nii ci bigi laa ko daan gis ci bigi moom nga xamante ni barki démb lañ ko may jabar mu ne di wax tëddeewul jabar ji tëddeewul te deful dara moom bigi di wax ba jabar ji ne ko hé may ma sama baat seede yàlla sama doom yaa ngi koy tisool yi Omar yow nit ku baax nga ku jàkkaarloog yow xam ni nit ku baax nga mais nag baax gu ëpp dof la lay jural il faut nga reculer te nga dem nga sëy sa sëy nga liggéey sa liggéey bañ a jaxase showbiz ak mariage da ngay jël sa mariage nga dëxëñ na le mais man ni ma gisee action bi man damaa yéemu daal dégg naa aussi soxna Bator di wax naan Omaro fooy dem nag ma yóbbaale fooy dem nag ma yóbbaale soxna Bator bul jël sa bët bi teg ko ci dem taxul ngay sëyal ndax ay doomu Lebu lañu sëy ba dee Lebu sëykat la de jabaru Lebu boo ko amee barki Seydina dañoo bëri fulla sëyal bul xool visa sëyal bul xool carte grise sëyal bul xool oto sëyal bul xool or sëyal bul xool ay tournage yi rafet na ci vidéo de demewul noonu de soxna Bator defal ndànk teyal sëyal nga bëgg Omaro bëgg la ngeen sëy te xam ne néegu sëy dafa sacré du lépp lañu war a jël di ko génnee ci penc mi dama bëgg rek Omaro nga bàyyi xel ci loolu man suma xarit nga suma waay nga bu ñu toogee gis nga Saragossa mënuma siggi xool la ndax sa yiw ndax sa mbaax ndax sa yaatu Omaro ndax sa générosité waaye boo bëggee bégal ñëpp bu yàggee da ngay mujj doon naafeq de mënoo bégal ñëpp bul xool sénégalais yi li ñuy kontaan ak lu ñuy bég man nekkuma foofu soo bëggee bégal ñëpp loolu kenn mënu ko yow bégal te nga bégal soxna Bator bégalal sa bopp te nga xam ne li ngay dund ak sa soxna loolu bàgg bi yëpp taxaw àddina bi yëpp taxaw Pape Cheikh Diallo dékk la micro nga naan kaan sama jabar yi paase yi man maa leen daan tooñ ñoom dañoo yëngal biteel wala dañ laa liggéey wala dañ la sëf wala yàlla mooy atte wala lan la yaa ngi bàyyi sa loxo de damay fanaan damay am jabar ba pare dem tëddi fële fanaan fii ayee fii Pape Cheikh Diallo di ko laaj mu ni ko waaw ayee fële mais loolu yaa ngi yàq sa bopp say mbokki jabar ñu ngi toog say njëkke ñu ngi toog say goro ñu ngi déglu bàyyil xel ci loolu réfléchis un peu et reviens sur terre nga sëy sa sëy yàlla na sëy bi barkeel heureuse ménage heureuse mariage yàlla na sëy bi bokk ci sëy yiñ tuddee ca aras te nee woon naa la biidu yooyu li nga am bul ko xeeb de am nga lu rëy ministre Omaro am nga lu rëy loo xamante ni nit ànd naag Wally ay at mënu ko am ci moom non dama koy wax non je dis bien je pèse bien mes mots Omaro am nga ci Wally loo xamante ni nit gën na laa jege Wally nii te amu ko yàlla xol lay fay dama ni ñaata nit ñoo fi takk jabar Wally demul ca xew ma ba ñooñu mer def seeni interview di xas Wally ak di ŋàññi Wally mais Omaro nga bëgg Wally ba amoo sago ci moom Wally dofut
dem na syndicat xamee na Manga Fufa xamee na Buru Bara xamee na lépp ñaata nitu Wally ñoo am xew barki Seydouna Muhammad même je peux citer les noms Wally demu ca demu ca de yow Wally ñëwal la sol grand boubou may la jabar ba pare ñëw et accompagner bis bi toog yëkkati loxo soxna Bator yëkkati sa loxo boole leen ci biir groupe bi noonu ñaata nit ñoo fa am tudd Wally demul ñaata nit ñoo fa am jabar Wally demul ñaata nit ñoo mere Wally si ñàkk bañ a ñëw xew Wally bàyyi léppam bàyyi lépp ne bis bi Omaro laa koy jox jour boobu Wally deful dara journée lëmb la ñëw jox la ko loolu yombul Omaro kon doo n'importe qui ñun ñii ne ci ginnaaw Wally yépp yaay sunu ministre ñun ñëpp yaay sunu ministre waaye Wally mooy sunu président bul xeeb sa jëmm ji Maria Sine teg na la fu mu tegul kenn ndax yaa ko def lu ko kenn defut du question ay danga ko mérito wala mérito woo ko wala déedéet dama ni danga koo bëgg mbëggeel gu ko kenn bëggul mu delloo la ko waaye dafa reconnaissant tirise woo Wally da la bëgg cofeel googu nga am ci moom bu ko raw moo ne ci moom loolu la ñëw firndeel la ko kon nag sëy bii du yooyu bii danga koy téye nga sëy ko yow yàlla dogal na ay jabar yu baax rek ngay am jabar yu baax rek la yàlla di may yow yàlla na tas sëy mais cette fois-ci bul ko tas day am ay affaire yoo xamante ne mën naa tas sëy ndax mënoo toog ñi la may jabar toog nga ne man daaw ma yor jabar mën ma woon yor jabar ndax man bu ma yoree jabar dama koy luyeel appartement weer ba weer laay dem fanaan ak sama jabar damay topp kër jàgg ji dem di fa fanaani topp kër jéeg ji dem di fa fanaani bu dul dara rusal ci Wally Seck jëmm Wally wala nga rus ma man soo ko Espagne Wally Espagne man rus ma si tuuti jox ma tuuti cër ndax man sa mag laa comme 35 ans nga am man maa la mag warumaalal sa jëmm ndax doo ku ndaw ci Wally te ñun ku bëgg a Wally ñu bëgg la barki Seydina Mohamed mais waroo toog di yàq sab der ci sa kanami goro waroo toog di yàq sab der ci sa kanami njëkke loolu moom ànduma ci tey ànduma ci la je suis pas d'accord waaye mag lay ñaanal sëy bu barkeel yàlla na sëy bi